salaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax bu ngeen gisee jëmm jiitoo nag muy sëñ Abdoulahi borom leer yi wala sax borom leeru yàlla gi moom sëñ Abdoulahi nag muy borom xam-xam bu ñëpp ràññee muy yëngu ci li nga xam ne moo di wàllum asraar xam-xam nag buñ ko waxee ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllum asraar mooy ñi nga xam ne dañuy ñaan waaye nag di ko jaarale ci li nga xam ne moo di alxuraan suñ ne alxuraan ni shifaa wa rahmatul lil muminin maanaam alxuraan shifaa la maanaam luy faj la waaye yërmandi la ci ñi nga xam ne ñoo di julli ñi sëñ Abdoulahi dañu lay bàyyi nga nuyu. bismillahi rahmaani rahim. inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. waaw kay noo ngi leen nuyu bu baax di la siyaara di la delloo am nuyoo incha allahu taala. sëñ Abdoulahi ginnaaw bi ñu la nuyoo réew mi nag jamono juñ toll nii mu tàng lool ñu gis ay mbir yoo xam ne mi ngi fi xew ay bakkan yuy faatu ay nit yu ñuy violé yu bari di fi xew kon dafay mel ni waa réew mi ñu bari ci ñoom soxla nañ li nga xam ne moo di kaaraange buñ nee kaaraange nag tudd sëñ Abdoulahi borom leer yi yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci moo tax tey ñu ni woon buñ la seet faaw ñu waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo di kaaraange ngir ñu wax ñu lan mooy kaaraange ak naka nga koy liggéeyee waaye sax di nga mën a waxaale sa xalaat tamit ci li nga xam ne moo xew ci réew mi jamono ji ci dee yu bari yeeg mbir yu doy waar yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi. waaw jërëjëf kaaraange nag moom dafa doon loo xam ne lu jullit bi wala nit ki sax laay wax lu mënta ñàkk la nit ku nekk daa am responsabilité ngir mën a jël kaaraangeel boppam fexe ba kenn du ko ci jiitu incha allah dee yi bëri na lool ci jamono ji te li ko waral lépp ñàkk kaaraange képp la ñàkk kaaraange gu méttee métti daal mooy waral dee gi am ba tax na nag maa ngi leen ciy baaxee loo xam ne képp koo xam ne da nga ko def giñ ñaa ci yàlla di nga mucc bu baax a baax incha allah taala te képp koo xam ne dana la jéemal dara baa mu jëm laa liggéey baa mu jëm laa def dara lu ñaaw ci moom lay këpp te du ko fekk incha allahu taala loolu nag bokk na ci li ma ci maye muy juróom-ñaari fatiha nit ki day bind lu juróom-ñaari fatiha bu àggee ci xayril maxdubi mu bamtu ko juróom-ñaari yoon bu noppee mu teg ca benn falaxi ak benn naasi boole ko juróom-ñaari puso def ca juróom-ñaari xal bu noppee mu sangoo ko guddi la koy sangoo da koy baxal ba mu tàng jër mu bàyyi ko ba mu sedd mu sangoo ko lii de kaaraange la goo xam ne kaaraange gu am doole la goo xam ne nit ki bu ko defee lépp lu mu fekkoon ci moom dana ko dindi ba mu set te dina ko aar ci mbooleem luy xew moom lépp luy xew lu mu mën di doon yàlla dina ko wutal fu mu làqatu ba loola du ko fekk incha allahu taala kaaraange la goo xam ne kaaraange gu wér la goo xam ne ca mag ña lañ ko jëlee dama koy joxe nag te yàlla rek tax bëgguma ci dara laaju ma ci dara incha allahu taala bokk na ci. ñi nga xam ne dañuy bëgg kaaraange bëgg ñëw ci yow sëñ Abdoulahi ngir nga liggéeyal leen ko am na tamit kaaraange yoo xam ni da nga koy def di ko liggéeyal ñi nga xam ne ñooy ñëw ci yow ñu ciy gis seen bopp nga ci am ay retours yu positif. dëgg la loolu moom du jeex mbooleem ñi may seetaan te xam nañ bu baax a baax li may wax kaaraange yoo xam ne kaaraange yu wér la yoo xam ne amul dara wala kenn ku mën ci yow dara ku dul yàlla ku mënul ci asamaan si dara mënul ci yow dara loolu nag moom dañ koy liggéey képp ku ko soxla di nga xam fi ngay mën a aw ngir jokkoo ak ñun incha allahu taala waaye nag maa ngi leen di mayaat beneen kaaraange goo xam ne itam kaaraange gu am doole la lool ba mu jéggi dayoo alquran yàlla subhanahu wa taala daf cee def lépp wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin loolu la yàlla wax alquran dara génn ko lépp ngi ci alquran bokk na ci juróom-ñaari suratu Quraysin maanaam li ilaafi Quraysin nga bind ko juróom-ñaari yoon suratul kaafiroon nga bind ko juróom-ñaari yoon inna allaha ma'a lasina taxaw wa lasina hum muhsinun moom itam nga bind ko ñetti yoon boole koog allahumma salli ala sayidina muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khayrati fil hayati wa ba'dal mamat googu nag moom ngay bamtu ñeent fukki yoon ak benn ba noppee nga maanaam nga sangoo ko moom itam nga sangoo ko benn yoon nga koy sangoo moom itam da ngay baxal ndox ma ba mu tàng jër nga bàyyi ko ba mu sedd nga sangoo ko incha allahu taala loolu kaaraange la yoo xam ne na ngeen ko jël te noté ko te def ko incha allahu taala ngir jëm yàlla subhanahu wa taala.
mbokk mi yéen a ko déggandoo kooku mooy Serigne Abdoulahi borom leer gi nee naa la moom ku laabir la ci xam-xamam ndax li mu def nii c'est pas évident nga toog di wax sa xam-xam waaye tamit di maye li nga xam ne moo di ay secret waaye yéen Serigne duñ ko sàcc. waaw loolu moom amul solo man yàlla rek moo tax may wax soxlawuma daray kenn kum neex mën na koo jël waaye yàlla rek moo tax may wax yàlla moo tax may def lii may def sax dama ne woon du ma ko def mukk waaye génn daa mënta ñàkk ngir leeralal yenn yi nga xam ne doomu aadama yi dinañ ci mën a jariñoo incha allahu taala ngir ñu mën a am jàmm mën a taxawal li ñu bëgg a taxawal ci àddina incha allahu taala ndax kat yàlla dane wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila daa wax ne daa teral doomu aadama kon doomu aadama yëpp la yàlla teral kon ku teddut na nga xam ne ceew la waaye du ci yàlla yàlla wàccu naag ñëpp kon nag lay tax nga tedd da nga ko war a xam di ko def ngir nga mën a jot ca sa teraanga jooja incha allahu taala. macha allah Serigne Abdoulahi dafa am loo xam ne nag moo jaaxal ñëpp da ngay dégg mbër boo xam ne naan la mën naa bëri lool lim am ci ay combat bari na am ko ay victoire waaye kenn xamu ko loolu moo tax mënul avancer nga gis joueur boo xam ne kenn dax koo fubal fa mu dëkk dañ naan la diw mii da koo gën a siiw rek waaye bu àggoon fa mu àgg dina am turu ëpp wa mu am ak ñu baree bari ñoo xam ne dañu nekk ci yeneen domaine loolu yi nag lii koy waral mooy ñu ñàkk bayra lañ maanaam kenn xamu leen sëñ Abdoulahi boo ñu doon wax ci wàllum bayra tey lan nga ñuy wax. waaw kay bayra moom daa doon loo xam ne lu mënta ñàkk la ci doomu aadama moom bayra mooy li nga xam ne mooy baasu doomu aadama moo ca njëkk moo ci mujj moo nekk ca digg ba ndax doomu aadama mën naa xam lépp man lépp nga xam ne bu yàlla dogaloon mu am bayra rek mbiram day daal di leer naññ ñëpp xam ko mu mën a am lim bëgg incha allahu taala ndax bayra mooy tingoom doomu aadama ba ñëpp seen ko ñëpp di mën a jariñu ci moom kon nag képp koo xam ne dangaa ñàkk bayra li ma lay dénk mooy nga wuti ko lu mu la jaral lu mu jar na ko jar ndax bayra lu am solo la ci nit incha allahu taala ba tey itam maa ngi leen ci laay biiral loo xam ne képp koo xam ne def nga ko incha allahu taala di nga am bayra ba doyal ko incha allahu taala moo xam bayra jaay la wala place wala bayra boo xam ne ci jëmmi nit ki lay dellu mboolem nit ku ñuul ak ku xonq wala ku weex ñoo ci bokk yam kooku day bindulu juróom-ñaari Issa Dia man moom génn ma alxuraan. ci chiffre juróom-ñaar. alxuraan rek laay wax. mais sëñ bi lu nekk ci chiffre juróom-ñaar. chiffre 7 maanaam ñi ko xam ñëpp lu am doole la loo xam ne képp ku koy def juróom-ñaari asamaan moo am juróom-ñaari suuf juróom-ñaar la ca laxasu dafa bari lool kenn mënu koo leeral sax ci benn jataay waaye ngeen déggee ko noonu rek juróom-ñaari Issa Dia nasrullahi lay bind wal fattu war ayta naasa yadxuluuna bu noppee mu teg ca ñetti yaasin gi nag bu ko bindee ba agsi ci inna nahnu nuhyil mawtee wa naktubu maa qaddamu wa aasaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin da koy baamtu ba tey juróom-ñaari yoon bu noppee mu teg ca benn ayatul kursi yu bu ñëwee ba ci alhayyul qayyum muy allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum da koy baamtu moom itam ba tey juróom-ñaari yoon ba tey kon chiffre 7 mi ngi ñëwaat. maanaam sa tur est-ce que duñ ci yokk sëñ Abdoulahi borom juróom-ñaar. waaw ndax juróom-ñaar day mën naa cee leeral loo xam ne mën naa maanaam du xaj ci benn jataay mën naa cee def benn émission boo xam ne ci maanaam ci loolu rek la ñuy leeral te dinaa ci ñëw incha allahu taala bu noppee mu boole koog kaafin kaaf ab parfum la boo xam ne jaaykati parfum yi deen ko xam bu baax a baax kaafin kaaf la tudd mu sangoo ko moom itam ba tey juróom-ñaari fan la koy sangoo chiffre 7 kon day ñëwaat waaw bu noppee la ca des mu denc ko di ca wis boppam di ca wis lépp lu mu bëgg mu jar wala lépp lu mu bëgg rek mu am bayra mu ko ca wis incha allahu taala lii bayra la boo xam ne bayra bu am doole la bayra bu am doole moom la na ngeen ko jël te def ko incha allahu taala. bi ma fi joxoon fan yii de bi ma ko defee sama téléphone bi maanaam dama yéeg plateau wàcc rek gars yi di ma kari carré goo xam ni nee naa Babacar maanaam sëñ bi lii am na lu mu ci def sëñ bi dañuy ñëwaat ci li nga xam ne moo di wàllum nopp xale yi ku nekk yaa ngi wax wàllum nopp maanaam ñu bari sax daan sëriñ yi liggéey xanaa nopp rek la ñuy liggéey maanaam mu nekk mbir moo xam nag mbir mu complexe la bari ñu koy def te mënuñu ko yow na nga bokk ci nga xam ne yàlla daa dogal nga man ko nee naa la bu gars yi di wër ki man a ngi nii toog sëriñ bi wàllum nopp boo ñu ciy wax lan nga ñuy wax. waaw kay jërëjëf bii nag moom mooy sama domaine nopp moom dama ko man ba nga xam ne nopp gisuma kenn koo xam ne naa la ci def nawle gisuma kenn ku ma ko dàq moom ndax nopp day loo xam ne lu mënta ñàkk ci àddina la tam ndax mooy doxal
yàlla daa wàccee góor ak jigéen la fa wàccee ngir ñuy ànd di wettalante ngir dund gi mën a jag moo tax nag képp koo xam ne amoo ko na nga ko wuti. maa ngi gis nag sëriñ su bëree bari ñoo ngi joxe nopp waaye dañuy joxe tuuti dañuy joxe maanaam bàyyi la nga xam ne nag mooy mbóot ba mooy xolub nopp ga dañ koy nëbbu man nag loolu fekkuma ci. am na ay nopp yoo xam ne nag maa ngi koy joxe ci biir TikTok bi ñu bëree nga may woo naan ma wuroo joxe nopp lii wala laa waaye nopp yooyu may joxe na nga xam ne képp ku ko def ci ay caaxaan du jàpp nopp yooyu ci farata rek lañ koy def ci farata képp koo xam ne nag bëgg nañ maam ñu liggéeyal ko yeneen nopp yoo xam ne ci wàllu yëpp lay kii buñ jokkoo rek incha allahu taala dis na ko ci mën a dimbali waaye nopp yi may joxe moom ñëpp mën nañ koo def te it képp koo xam ne defoo ko ci lu dul maanaam loo xam ne neex na yàlla du jàpp moom incha allahu taala maa ngi ciy maye nag nopp gi nga xam ne siiw na lool gis naa ñu bëree bëri itam di ko joxee na neen waaye nii ma koy joxe moom mosuma dégg kenn ku koy joxe noonu muy wa alqaytu alayka mahabbatan minni loolu rek da koy bind juróom-ñetti fukki yoon la koy bind maanaam 80 fois bu bindee wa alqaytu alayka mahabbatan minni day bind aw turam ak turu yaayam bu bindaatee beneen bind turam bind turu kam bëgg mu nopp ko ak santam noonu la koy toppoo ba mu mat 80 fois mu boole kook karawu gëléem daal koy ëwee derub till takk ko nopp gii moom képp koo ko def moo xam koo bëgg takk la wala muy sa soxna fii ba ngay faatu du ngeen tàggali ko mukk may naa ko li wajhi llaahi ngir jëm yàlla insha allahu taala. sëñ Abdoulahi li nga wax ci nopp doy na waar yow rek yàlla mos a dégg nga wax lu ñu mel ci nopp maanaam képp koo xam ne defal nga ko wala mu def ko dina ànd ak kooku baa nga suul ko wala mu suul la mu nekk lu doy waar sëñ Abdoulahi ci wàllum nopp nga jëm ba tey. dama ciy maywaat benn boo xam ne may woon naa ko ci fan yi waaw man moom yàlla rek laa fi nekkal incha allahu taala muy yaa kaw kawaayibu wa yaa kaamilu ñaari baat képp la yaa kaw kawaayibu wa yaa kaamilu waaw baat yooyu day maanaam bu ñu xamoon lim làmbool subhanallah may naa ko rek ngir jëm yàlla suñu borom yaa kaw kawaayibu wa yaa kaamilu nit ki da koy wax ñetti yoon mu tifle ko ci loxo ndeyjooram waxuma la noob waaye noob la akuk noot nit ki heure bu ko waxee képp kum nuyu ne ko lii laa bëgg ci yow lam cee teg mooy am bu ne ko maal nag lam cee teg du doon dara luur maa la raw ñaari baat la yoo xam ne baat yu diis la lool ba mu jéggi dayo maye naa ko nag ngir jëm yàlla waaye nag comme ni ma ko waxee woon rek nit ku koy def na ko def jabaram wala kum bëgg a takk waaye képp ku ko def ci caaxaan diggoo naaj gi saa borom loolu mënta ne du sotti. sëñ bi loolu sama xel la nga koo xam ci kum dem faw mu nuyu ko am na koo xam ni faw rek mu nuyu ko sëriñ bi ci loolu yi ci la ñuy taxawaat ba tey sànq ñu ngi wax ci kaaraange réew mi bari na ay faat bakkan bari na nit yoo xam ne ñaar da ngay dégg jam na ko paaka mu dee nii la ko def mu ñàkk bakkanam waaye nag sëriñ bi kaaraange faw mu ànd ak tul boo xam ne mooy tax nit ki lépp lu jëm ci moom pour war koo faagagal mu mën cee fàggu sàmm ba loolu yi du agsi ci moom sëriñ bi tul boo ñu doon dikkal ci tul naka nga koy liggéeyee. waaw kay tul moom moom itam day mel ne lu mënta ñàkk la moom itam ba tey ndax yàlla kat daa bind doomu aadama yi ñee mu def leen ñu soxor ñee mu def leen ñuy rayee ñee mu def leen ñuy njabareek lu ne ñu koy def maa ngi ciy joxe benn secret boo xam ne képp koo xam ne defe na ko nii ma ko waxee moo xam balu fetal wala jaasi wala paaka yooyu yëpp dara du ko ci melal dara lu waay mënul ci asamaan si mënul ci moom dara muy suratul xadiidi lay bind suratul waa kay moom lay bind boole koog fukki pont moom la koy booleel awee ko deru segg bu ko takkee foo ko neex mën na faa daagu moo xam ci biir nit ñi la wala ci biir rabu àll yi dara mënul ci moom dara boobu moom joxe naa ko tam na ko ñëpp def incha allahu taala kaaraange la goo xam ne ca mag ña laa ko jëlee incha allahu taala. sëriñ bi yaa ko wax léegi. mu nekk li ma ciy leeral mooy képp maanaam boo koy bindulu na nga dem ci koo xam ne ku ragal yàlla la koo xam ne du mooy yàlla ku set wicc mu bindal la ko loolu mooy tax mu jàpp incha allahu taala. sëriñ bi yaa ngi sàkk lu jafe ci jamono jii bu ñu génne ci loolu ba tey jóge nañ ci wàllum tul dañuy dem ci li nga xam ne moo di wàllum tukki
tukki sëriñ bi gis nañ ndaw yi jug ñenn ñi di jël gaal gi di dem bay faatu sax ci li nga xam ne moo di géej gi ngir rek génn réew mi wuti tiraanga wut liñ am ñenn ñi di jaar ci li nga xam ne moo di désert bi maanaam di dem ay Nicaragua ñi di jaar ci yoonu Maroc bi Liban fu ne Libi fu ne nit ñi ngi fay jaar pour génn réew mi ñenn ñi ñu leen di nax di leen arnaaka ci wàllum kayit sëriñ bi wàllum tukki ndaw li nga xam ne dafa jug di wut ay kayit ngir tukki wala sax ka tukki dem ba àgg bëgg a ñibbisi te mënul am ay kayit ngir ñibbisi. waaw tukki moom damay wax ne waa Sénégal bu ñu xamoon li ma ci yàlla may du jar ñuy bët du jar ñuy jaar ci désert bi dañ may woo rek mu fas yéene aajo incha allahu taala ndax tukki yàlla may nañ ci loo xam ne ci yoon yu bari yu bokkul la incha allahu taala te faaw boo ko defee da ngay tukki ci nii wala ci naa loolu yàlla moo na ko may ñoo ngi koy sant yàlla bu baax a baax waaye mën naa leen ci jox benn secret boo xam ne képp ku ko def bu fekkoon ne yaa ngi lijjanti waajal ba jekk bu fekkoon ne lijjanteegoo dala daal di dem lijjanti incha allahu taala te xam ne faaw da ngay tukki ak réew mu mën di doon nag ci àddina incha allahu taala muy day bindlu sóoratu Yuusuf saar yi ba mu jeex moom lay bindlu bu noppee mu wut ñetti xët yi ñu xam nii ñetti picc yoo xam ne ay xët lay doon yu waaw kay pison yi yu weex tàll nag laa wax mu daal di jël saafara sa toggee ko lekk ko. mais sëñ bi saafara soosu neex na de. ah waaw moom day képp ku ko def ak koo ci yéene defal xool balaa ren di déwén faaw di nga tukki incha allahu taala ak réew mu mën di doon nag laa wax incha allah. saafara soo xam ne mën nga koo reeree sëñ bi saafara soosu dee neex lool. day neex ba noppi ànd ak aajo jëfa ji moom. macha allah incha allah. sëñ bi damay ñëw nag ci sa domaine loo xam ne sa domaine la sëñ bi ci wàllum listixaar moom xam naa ne kenn mënu la ci réew mi fii laa déggoon nga wax ci mbirum Jomaay bi ñu jëwal élection yi gars yi naan Sonko nga ni Sonko du bokk kii nekk président fa lay jógee ak yeneen mbir yoo xam ne waxoon nga ko ci élection législative yi nga xam ne génn nañ ko yépp sëriñ bi ñu gis ko wàllum listixaar moom kenn dootu la ci présenté kenn ci wàllum politique bii fan yi yëngu na faaw sax maanaam fi nga toog nii nga mayaat ñu ci dara wax ñu ci loo xam ni gars yi dinañ xam ni sëñ Abdoulaye waxoon na lii nga def ko comme ni nga ko daan defee bu ko defee ñu doog kon ne ci wàllum listixaar. waaw incha allah moom seet moom damay wax ne li ma ci yàlla may mënuma koo jëfandikoo ba mu jax tàkk ci àddina damay dem bàyyi ko fi seet li ma ci yàlla may laa wax ne gisuma kenn koo xam ne naal ci def nawle ragal yàlla gii ma ragal yàlla moo tax ma bañ a waat ne maa ko fi dàq waaye ñi ma ko dàq day gisaguma kenn koo xam ne dàq na ma ko la ma waxoon ci loolu tey laa ko gën a wax ba ci Farba Ngom mii gis naa ci moom loo xam ne lu doy waar la lii ñu koy tuumaal lu ci baree bari moom moo ko def te dañ ma ko wan ci lu leer naññ te gisuma fenn fu mu mën a jaar ba mucc te moom day daanu dina am ñeneen ñum daaneel ñoo xam ne ñu siiw lañ am na ci ñoo xam ne sax woo nañ ma dem waaye nag dogal ba wéy na ba pare dara laa ci mënul nañ dem ci yoon ñu fay wala ñu xool ni ñu def incha allahu taala amul kenn nag ku leen mën a ñaanal bay boo ñu may dem fenn ñaan lu moom incha allahu taala. wàllum listixaar maanaam ku bëgg sëñ Abdoulahi borom leer yi maanaam si xam ngeen turu borom leer yi mi ngi jugee ci maanaam mën a seet gu xam ne sëriñ bi mën na koo seet ndax lépp lu mu la xoolal dafay leer nañ ni mi di sëriñ bi wàllum listixaar ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew bëgg ku leen xoolal seen avenir ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi bëgg ku leen xoolal ñi nekk sax ci ay jafe-jafe bëgg nga xam lan moo tax sëriñ bi naka nga ciy taxawee naka la ñuy def ngir agsi ci yow pour nga seetal leen. waaw kay ba tey seet moom damay wax ne dafa am ay façon yu bëree bëri yu ñu koy defee kurus dama ciy seet ndox dama ciy seet tënk loxo dama ciy seet te bu ma la seetalee dama lay wax sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg. allahu akbar lii de xanaa yéen a ngi koy soog a dégg moom. barke Baroum Touba. wax la sa démb sa tey ak sa ëllëg. wax la sa ëllëg. wax la yoon. nit koo wax démbam mu xam ni na xoo ko de. barke Seexul Xadiim te ñi ma xam ñi nga xam ne mas naa leen a seetal di ñu weddi lii moom dinaa la wax say sarax wax la say couleur wax la sa lépp daal nga xam ne yow dootoo noppi ngaa sonn maam ci àddina ndax danga xam sa mbir ba mu leer nañ nga mën caa jaar dem incha allahu taala képp ku bëgg na ñu seetal ko day jaar ci 78 166 40 31 li ma gënal nag mooy ñu may bàyyil message WhatsApp ndax aw ma jotug di wuyu ñëpp nag wax dëgg yàlla waaye képp koo xam ne woo nga ma jotoo ma bàyyil ma message ci WhatsApp bi rek incha allahu taala dinaa la tontu daal lee fajal say aajo ni nga ko bëggee incha allahu taala
waaw kon ngeen comprendre ko noonu képp koo xam ne rek woo nga sëriñ bi jotoo ko nga xam ne yitte yi ndax nag sëriñ bi yenn saa yi mën na fatu di def li nga xam ne moo di ay xalwa ak yu ni mel. ndaw bii ngeen gis sëriñ bi téye ko lii nag mbir mu doy waar la mbir mu baax ci wàllum kàttan nee naa la bu gàttee da koy guddal bu dëngee da koy jubal bu nooyee da koy dëgëral nee naa la bu dee koo xam ni tamit sam ndox daa dem ba liwul da koy faral bu dee koo xam ni tamit da ngaa gaaw a wàcc day def nga mën a yàggul lool sëriñ bi ñëwaatal ñu ci lii. waaw sëriñ bi maa ngi leen nuyu bu baax gis nga lii comme noonu nga ko limee rek ak yeneen sax yoo xam ne neexut a wax ci kaw nii waaye lu ndaw lii yàlla xam na ne lim mën a faj ak a bari. bii mooy neexal kër. waaw bii mooy neexal kër maanaam lii moom ku ko mos dootoo ko bàyyi incha allahu taala képp ku ci bëgg moom duñu ko maye moom dañ koy wecceeku képp ku ci bëgg na woote incha allah ci numéro yooyu. moom 22000 képp lañ koy wecceekoo yomb na lool. yomb na de. waaw ak jàpp ndal laa ci def ak jàpp ndal daanaka dama koo maye ndax xam naa ne ñu bëree bëri seen jafe-jafe lii la waaye lii képp koo am da nga doon buur ci sa kër. nuñ koy jëfandikoo. nuñ koy jëfandikoo nag képp ku ñu ko jaay daañu la ko leeral incha allahu taala moom itam kenn du ko leeral ci kaw ba tey incha allahu taala waaw kay jërëjëf. mais sëñ bi lu yéemee ngi nii. waaw lii ñu ko xam nañ ko bu baax bu la neexee da ngay ñëw ba sama kër ma jox la nga indi sa soxna ngeen fanaan. boo barke Seexul Xadiim ñeme naa loolu billaahi wal quraani wóolu naa ko. maanaam da ngay ñëw ma jox la da ngay ñëw ànd ak soxna si. ñu jox la. maanaam sëñ bi jox la néeg. maanaam nga appliqué. am naa néeg yu doy lekk am na fa naan am na fa. très bien. maanaam boo xëyee da ngay jël yóbbu te da nga ma indil ñeneen incha allahu taala. maanaam ci 22000 yi sëñ bi ne la jaay boîte bi jox la nekk jox la reer bàyyi la maanaam nga fanaanoo boo yeewoo ñibbi. wallaay la asim loolu garanti la ngir wóolu lii ma yor garanti gu wér laa joxe waaw kay. du jamono ju ne rek lay mën a jël téléphone waaye képp ku ko bàyyil message wax ko li nga xam moo di sa yitte nee la ci mën a taxawal bu baax a baax bu ko defee sëriñ bi kon dañu lay bàyyi rek nga daal tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan ci chaîne bi di Beus Sen TV. waaw kay maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp ñu jariñu incha allahu taala yàlla na doomu aadama yëpp jariñu ndax man njariñal doomu aadama yi rek moo tax ma gën tey di wax ndax yàlla daa wax ne wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard képp ku sax ci jariñ doomu aadama yi da nga fa yàgg te man daa fee bëgg a yàgg ba lii ma yàlla ma baaxee ko doomu aadama yëpp bañ jariñoo ko incha allahu taala kon maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf. wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi ma daaneele ko sax ci benn borom xam-xam buy wax naan ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne saa yu nit ñi jaaxle seen xel dem ci moom. kon Serigne Abdoulahi jaamu yàlla yi la fi nekkal di def lu baax di leen dimbali kon mi ngi noonu képp koo xam ne soxla nga ko mën nga woote ci numéro yooyu yi nga xam ne ñooy daw ci suufu écran bi nekk ay numéro am bu ngeen ko woowee incha allah di ngeen ko jot wala ngeen yónnee ko message WhatsApp mën a jokkoo ak moom waxoo li nga xam ne moo di seen soxla mu fajal leen ko te du leen sonal ci dara kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Beus Sen TV di leen jox dig daje ba incha allah ci yeneen i jotaay jërë ngeen jëf